keroog bis boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koy gis moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamutul mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit ca na mu dunde lay dee kon nag rafetalal li ngay dunde bu fekkente ne sa xol bi yépp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli na te gëm na dëgg te fonk lislaam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag njër mën ne yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawa du waxe bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dunde lay deewee kon nag lépp lu bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk la ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàtte ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la defoon ci safara da nga fa mën a muñee noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutul maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ca lay dekkee fekkonte ne ñu ngi ko fekk bi muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñi bañ buy de gannaaw ci la dunde ba dee ca buy dekk it yomal xiyaam ca noona lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day bu nit ñi dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñii waaj ba daj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis-gis bi yënguwul fenn say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi fii lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne secret yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la taxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyafuk détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ dëxañ ci sa xol nga xam ne li nga jëf lépp mi ngi ñu bind ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a lire bu yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu ñu la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaneetoo ci dara dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp li nga defoon lépp xam nga ko alquran nee na fa amma man taxa wa aasara alxayaata addunia fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa an alhawa fa inna aljannata hiya almawa képp koo xam ne bew nga te bew mooy jéggi dayo mooy weesu fañ la yem loo woon sa bët téye woo ko ci xool sa nopp téye woo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la beew na wa aathara alxayaata dunia mu jiital dundu addunaam gii ci dundu alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa
jahim safara wu tàng xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza utama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fat na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexe noppalu bu gëmeentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay itte addunaam mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca kooku mooy wa athara al xayaata dunia kooku day fa inna al jahima hiya al mawa waaye wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ca kanamu boroomam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam kooku moom àjjana rek fa innal jannata hiya al ma'wa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji mu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kookoo ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji war na xam ne gënadul kenn ki gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci des ñàkk mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ñi des te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi leyli yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi leyli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellalul dina génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajal xamuloo yaag moom ku gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom muy suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gëm na nga ko sopp ngir yàlla sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq daray nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit fi keneen koo xam ne kii war na am njëriñam war na jubak moom nga dem di yàq boo mun nga rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul yéene kenn lu bon bul yéene kenn lu ñaaw yéeneen jullit ñëpp lu baax yéeneen mbindeef ñëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal muminu man aminahu naas ala dimaihim wa amwalihim ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbëgët yu bari bokk na ci li alak nit ak ñiigal bu ëllëgee mooy remettre les au lendemain rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen yoon naa def nangam xamuloo fan la dee di jóge bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def fi li nga war a def rek te bul néegee dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk te ngay góorgóorlu bul néegee dara ëllëg ndax ëllëg yàlla te xamul kenn xamul lu muy indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara